vraiment sunu internetu BF info yi ñu ngi leen di ziar di leen wax ni leen doole yi jën moom ndox la sunu doole bu nu amee tey yaakaar ni war nañu mën a doon dara ci micro ba taxaw di wax ci yéen lañ am yaakaar kon ñu ngi leen di ñaan ngeen gën koo gën a aimer te gën a partager dina tax liggéey bi gën a jëm kanam tey nag ñaari actualité la ñuy waxtaane mbokk yi benn bi jëm ci mbirum politique pratiquement politique moom léegi dafa xew ci dëkk bi ba nga xam ni jëm ci mbirum politique benn bi ci làmb lay jëm waaye mbirum politique lu ci ëpp lu ñuy wax dañ koy jëmale ci sunu président muy président Macky Sall ñu ngi koy nuyu en passage di ko jaajëfal ak gouvernement bi yëpp ci liggéey bu rafet bi mu liggéey ci réew mi waaye président dañu lay wax ni la wolof dafay wax naan sa gémmiñ xeeñ na sa doomu ndayeel moo la koy wax souvent wolof day faral di jëfandikoo kàddu googu président gàcce ngaalaama ndax ñu bëri doon nañ la xaar tey ci ndam nga ni damay def 3e mandat alhamdulilah bi nga ne du ma def 3e mandat ngir réew mi dal ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm bu baax a baax a baax waaye dafa des leneen loo xam ne nii boo ci waxul président mën naa indi jafe-jafe ci réew mi muy mbiru Ousmane Sonko dana am laaj yoo xam danaa ko laaj jëmale ko justice bi am loo xam ne yow danaa la ko adressé yow laaj yi may laaj jëmale ko justice bi mooy c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal man personnellement ma gis koo xam dañ ko jugé war tëj ko ba pare bàyyi ko muy doxi soxlaam maanaam mu nekk këram lan moo waral loolu ndax loolu dafa nekk ci loi Sénégal yi wala déet c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ma gis koo xam dañoo barricadé këram ni ko doo dugg doo génn te yow comme prisonnier lañ la jàppe loolu ndax ci loi yi lañ ko tënk wala boog xëy na lan la lu xew président beneen bi ci yow la jëm mooy Ousmane Sonko sa nawle la sa frère la ay frère ngeen bët bii nga xooloon Abdoulaye Wade ba wuutu ko ci 16e bi mu toog te yàlla la fa teg jaarale ko ci loxoy sénégalais yi bët boobu la Ousmane Sonko di xoole si 16 bii bëgg faa toog ak ñu bari ñu mel ni ñoom ci opposants yi xëy na moom da cee gën a am situation da cee gën a nekk ci situation bu critique moo tax ñu cité trop président pour réew mi am jàmm Ousmane Sonko mii sa frère la boo waxtaanee ak justice bi waxtaan ak waa réew mi mën nañu xool nu mu rafete yëf yi nekk ci jàmm nga bàyyi ñëpp ñu dem élection pourquoi pas mën naa nekk décision bu justice jël yow maanaam yow yaa gën a kawe justice du ma ne wax yaa gën a kawe justice bi mais am nga sañ-sañu justice dogal dara ba pare nga ne nañ ko saytuwaat wala nañ ko attewaat pourquoi pas Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu dem élection loolu mooy jàmmi réew mi waxuma ko pour dama bëgg Ousmane Sonko dem élection man je ne sais pas politique faraluma Sonko faraluma la yow président Macky Sall faraluma kenn sama bopp laa faral man ak réew mi mais dama xam ne loolu mooy indi jàmmi réew mi élection ci réew élection la ñu wax mais pas sélection te man dama gis ni réew mi presque 2018 ba léegi ay sélection moo fi am sélection yow yaay sélectionné ku la neex kii mooy dem kii du dem tënk naa kii du dem xëy na nag Sonko dafa nekk nit koo xam ne bañkat la moo tax mu fippu ni man kenn du ma boole ci sélection ci ay élection laay bokk du dëgg kon nag man gisoon naa man bokk personnellement maa ngi tàllal sama loxo te bari naa ay sénégalais yoo xam ne maa ngi ñoom ñoo ko bokk nga libéré Sonko mu dem libéré Bougane mu dem libéré Khalifa Sall libéré Karim Wade libéré ñëpp ñu dem loolu dina tax président yëf yi gën a jëm kanam ma ñëw ci làmb ji gis nga ñun ci milieu làmb la ñu nekk man damaa yàgg ci làmb ji ñi may seetaan xam nañ li ma wax tappale yi nekk ci làmb ji léegi musuma ko cee gis tappale yi nekk ci làmb musuma ko cee gis te nag ñi ko ci indi mooy mbër yu mag yi ténor yi ñi ñuy woowee ténor li ñuy woowee les VIP te du ñuy VIP ñoo indi tappale yi ci làmb ji Yékini bëre na ba bàyyi bëre mus sa déposer certificat médical CNG ak ñi nekk ci ginnaawam mais pourquoi pas léegi bu nee combat Balla Gaye Eumeu Sène taxaw na bu desee presque 2 semaines ou 15 jours ñu ni certificat médical ñu ni combat Boy Niang diw taxaw na médical combat Ama Baldé Gris Bordeaux taxaw na médical ku ci dem ba xam ni yow jékkootoo rek nga dem déposer sa médical loolu nag CNG moo ci war a jug parce que CNG mooy suñu tutelle état bi CNG la ñu booleel pour ñu ñuy saytu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji di saytu entraîneur manager mbër supporter ñëpp mais su fekkee CNG dafa am complexe ci yenn mbër yi yow da ngay ñëw déposer sa médical mais CNG am na médecin am na ci mbër yoo xam ne médecin CNG du leen seet man am naa ci lu ma leer am na ci mbër yoo xam dañuy ñëw rek déposer seen médical damaa feebar ñu valider leen ñu dem seen yoon mais CNG dañoo war a am médecin bu qualifié yow mi jël avance sub jàmbur ñu fay la téeméeri millions yaag sa morom boo demee ba combat bi sponsor yi ñëw lii moo tax sponsor yi ñëwatuñ ci làmb mais boo jëlee avance sub jàmbur ñu fay la 100 millions yow mbër mi téeméeri millions ñu fay la ko nga nekk ak sa nawle ngay entraîné ba combat bi des une semaine nga dem ci sëriñ si ñu ni la combat bi baaxul jekku nañ la nga dem wut sa médical déposé yow boo ko defee kii def ko kël def ko kañ la làmb yi am
bailleur bi nga xam dafa jël ay millions investir ko ci làmb muy promoteur bi kooku kañ lay gagné moo tax dégg naa fi benn promoteur temps yee passé ci émission Malick Thiandoum mu ni moom combat yi mu tëgg nii bu passé dina taxaw xoolaat boppam bu bàyyiwul dina taxaw xoolaat boppam te effectivement man du ma ko yedd parce que nag mënoo jël sa presque plus de 500 millions investir ko ci làmb ña nga ko def ñoom jaruñu ko di fowee suñu sport bi di fowee suñu culture bi ku ci xas ba am xaalis dootoo nangoo entraîné ji boo amee combat 15 jours nga entraîné ci xaw a am fatiguement yaram rek ni man damaa feebar dootuma bëre loolu mani dafay war a jóg bëre obligation la war a doon force avance ku ko lekk da ngay tëddi pom ba leen seen tappale yi ngeen nekk yéen mbër yu mag yi te yéen rek yow na ko fi def rarement ngay gis mbër mu ndaw mbër moo xam ne nii ñi ñuy woowee mbër yu ndaw yi rarement nga ciy gis koo xam ne nii dafay dem déposer médical mais ñi ñuy wax les VIP ñooñu ñooy dem di déposer ay médical yenn yi nag ñaar rek lay mën a nekk ragal sa adversaire wala nga dem ba yow mënatoo boo mënatul nag da ngay bàyyi te bari na fi mbër yoo xam ne nii wax dëgg yàlla dañoo war a tekki seen gém bu toog parce que bëre dafa metti sport individuel la carrière 20 ans ëpp na ci mbër carrière 20 ans de carrière nga di ko bëre di dem ëpp na ci mbër bi ngay dugg ci làmb am nga xanaa minimum 20 ans bi ngay commencé bëre nga defaat carrière 20 ans mais 40 ans boo ko amee retraité nga dem noppalu ji xajal say rak mais da ngeen a bëgg a toog ñedd ndap li di gën a fayee kuy million di dem di gën a saboté làmb ji léegi làmb kenn xamul lu muy nural comme sabar gu tas ay promoteurs yoo xam ne nii la yàlla xam doy na reporters yi daggee fële ci làng gi kenn xamul seen i mbir mbër yi ñoom it aussi noonu mais doo comprendre CNG nag lii moo ci war a wax bépp mbër bu indeeti médical ñu xool médical bi même bu fekkee ni médical bi médecin bi ko bind sax médecin bu qualifié la nañ la yóbbu ci médecin boo xam ne état bi moo ko fi teg ñu xool la ba valider ko bu médecin ñaari médecins yi tamit bu nu suutaralante parce que man rarement laay gis médecin bu weddi moroomam ah des fois da ngay gis benn médecin bind benn médical mbër bi ñëw indi médical bi bu demee ci beneen médecin xaw ma dañu am ay complexe xaw ma dañuy jàppalante man xam naa fi ñu mbër yoo xam ne nii déposé nañ médical yàlla mi ñu bind xam ne ni dara dalu leen mbër déposé na fi médical tey lambu ja yàqu ñaari fan lañ ci teg ma dem place di entraîné fekk ko fu muy entraîné bay contact man mais loolu ci lu mu bokk léegi contact 3 séries de 10 yoo contact ci place bi ci géej gi moo dem entraîné moo bu dem bëre arène nationale bu gën a yomb bëre boo xam ni mën naa am sax ci 3 minutes lay toll 4 minutes lambu ja jeex man fekkee naa ko ma ñëw taxaw xam comme que xam na ni ci milieu lamb ji laa nekk mu commencé rasu ma romb ko dem sama yoon yenn yi nag hypocrite la naafeq la riba la li ngeen di lekk lewu leen yéen na ngeen xam ne li ngeen di lekk lewu leen avance jàmbur yi ngeen jël nii bëre leen ko tax ba bëre dem wuti beneen business xajal xale yi lamb ji xale yaa ngi fi ay xale yi jeune ay jeune a ngi fi yoo xam ne nii ku leen fay tey yenn millions yi ñu préparé wu bu ñu ñëwee dinañ la bëreel combat yu neex ba pare indil la mbooloo mais pourquoi pas mais mbër mu mag mun ci joxob avance boo demee ba sëriñ bi ni la jekkoo combat bi jekkoo ko nga dem du sa médical soox lu déposé ko CNG validé la ko nga dem tëdd jàpp sa njàmbur wala sax nga dem voyage Europe loolu yomb na loolu ñëpp ko man il faut arrêter yéen mbëri yu mag yi yéen ñi ñuy wax ay VIP arrête da ngeen di tappale dara dalu leen tappale képp ngeen di def alali jàmbur jii ngeen di lekk te du ngeen ko bëri xam ngeen ni riba la te yéen xam ngeen li ma leen wax am na fi mbëri yoo xam ne nii seen médical yi ñuy déposé nii du médical yi dara médical yu ragal la parce que tey xale bu mel ni Ama Baldé dëkk Pikine ñu ngi koy encouragé ndax yoon bu yeex la am ci làmb te champion la war a doon jour ba ma ko njëkkee gis mu béré waat am na benn combat bu mu béré woon stade Iba Mar Diop moo xale bu ñuy wax Kati Junior bi mu béré ba pare laa leen kii kenn mënu koo téye dégg daal yi te ba mu ngi ci yoon bi mais Ama Baldé li ko dal metti na kañ la gëj a béré saa yu ko joxe combat adversaire am bi ma am bu combat bi dama des une semaine mu ni blessé naa ba ci bi ci mujj mooy Gris Bordeaux tappale yi ngeen nekk yéen mbër yu mag yi arrêté leen ko loolu laa leen di wax amul neexal amul lii amul laa CNG na wax ak yéen ku ci munta respecté ñun nangu seen ay licence ngeen dem wuti leneen lu ngeen def président Macky liñ la tàllal ay loxo ñaan la ko say citoyen say ndaw ñoo la ñaan pour réew mi dal pour réew mi nekk ci jàmm parce que nee naa la Sonko sa frère la wóor na ma ni Sonko bañu la kooku mën naa ko wat te wóor na ma ni yow it bañoo ko politique moo mel noonu pratiquement day dem ba da ngeen di nuru ay noon te du ngeen ay noon ay adversaire ngeen parce que adversaire ak noon dafa xaw a wuute dafa xaw a nduroo te wuute man wóor na ma ni bañoo Sonko président Macky wóor na ma ni Sonko bañu la ndax discours am yi mujj yi dégg naa ci mu ni yéenewu ma ko lu bon yéenewu ma ko lu ñaaw waaw mais pourquoi pas mais nga libéré ku jug ni man damaa bëgg lii mais nee ko xam nga président Abdou Diouf maa ngi ko mosoon dégg su ma juumul 98 mu ni jàkka jaa ngi noonu ku mën na nodd jàkka jaa ngi noonu ku mën na nodd actuellement tey liir naa ci presse bi ñu ni 45 candidats moo amagum du ñëpp ay dem sax mais démocratie moo mel noonu ku mu neex déclarer sa candidature
bu nu xoolee ni yow mii amul dara lu ñu la toppee mais nañ la bàyyi nga dem te wax dëgg yàlla man je ne sais pas Ousmane Sonko du ma Ousmane Sonko de encore une fois mais wax dëgg yàlla xanaa dossier Mame Mbaye Niang bi de diffamation bi mën naa ci kii mais dossier bii ñu ko tëjee nii muy Adji Sarr bi c'est pas normal ay caaxaan képp la man maa ko wax ay caaxaan dong la parce que nag loo xam ni yow leer na ba mu leer nañ ñi waratuñ ci revenir ba ci andi yenn yi kon maa ngi leen di tuubal di jéggulu aussi di jéggulu parce que wax ci dossier wax ci loo xam ni xëy na da ngay ñaan maîtriser woo ko dafa metti mais président Macky say ndaw say frère say doom say njaboot ñoo lay tàllal loxo ngir bëgg réew mi am jàmm ndax bëgg réew mi am jàmm yaa ko njëkke barki Dembo Ndiaye bu la neexoon nga damay def 3e mandat kenn mënu ci dara réew mi tàkk réew mi nag mën naa yàqu mais yow mën nga cee bañ a yàqule mais après sa liggéey mooy yàqu mais bëgg jàmm moo tax nga ni 3e mandat bi teg naa ko fee ci suuf félicitation loolu ku la ci félicité wul du nit ku la félicité wul ci loolu du nit félicitation encore une fois parce que say naw lay nekk fii ci Afrique def xëccoo nañ fi 3e mandat ba seenub dëkk tàkk mais nag yow xam nga li la war xam nga li nga fi liggéey te bëggoo mu yàqu waaye Sonko waxtaan leen sa frère la waxtaan leen yaag Ousmane Sonko sa frère la réew mi del si jàmm li nga fi liggéey kenn bañ ko yàq ndax man demoon naa ba commencé woon am xol bu jeex ndax bu xale yi manifestation musaana am ñuy yàq ay liggéey yoo xam ne ni vraiment diggante 2012 ak léegi nga ko fi def loo xam ne sénégalais yi lay jariñ mais loolu neexul te yow bëggoo ko parce que président Macky sa njaboot bëgguñu ko kon waxtaan leen li indi jàmm ñu xool lan mooy indi jàmm ñu def ko maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen bëgge nag di bëgge mboolem rek auditeur mboolem téléspectateur BF Info ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax ni leen yàlla na réew mi gën a am jàmm yàlla nañ gën a am jàmm aussi encore une fois dafa am baat bu may faral di wax gars yi di ko reetaan léeg-léeg ma répété waat ko ay fen yorul am réew nañ bàyyi ay fen yorul réew nañu arrêté fen yi am na ñoo xam ne ci fen la ñuy xëy ci la ñuy gont ci fen lañ bëgg a dund ci lañ bëgg a dundale seen njaboot ku am dignité am personnalité xam li ci nekk être humain teraanga ji la yàlla defal non doo toog di fen mukk pour bëgg a dund maa ngi jégalu ñëpp di wax ku la am wantum bi an fi xayri barakallah fiik asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.